yàlla mu ne innaa xalaqnaakum man yàlla maa leen bind summa sawarnaakum maa leen jox forme bi ngeen am nekkul ni hasard moo ko indi nekkul ni c'est aléatoire nekkul ni par exemple c'est spontané nopp yi fi mu nekk yàllaa ko fa teg ni fii la baaxee bët yi fi mu nekk yàllaa ko fa teg ni fii rek la bët yi war a mën a nekk benn bët bi bu nekkoon sa jumbax bi benn bi nekk sa digg ginnaaw gi nooy xoolee kéemaan lay doon de wala bu nekkoon ci sa mbagg yi fii jublu ne waay kéemaan lay doon sa nopp yi benn bu nekkoon ci sa wóom bi benn bi nekk sa digg bopp bi kéemaan lay doon donc bu doon hasard la mën na dikkee nu nekk wallaay foog nga gis kii yow sawaay nopp yu jublu na kii wala loxo bi sax ci digg bopp voilà wala loxo bi sax ci sa digg bopp bi wallaay di kalaw yi di mel ni branche yàlla ni déedéet maa leen jox forme de ndeysaan te forme bii moo impeccable da ngay xam ni nii moo impeccable nii moo baax il faut que bët yi nekk fii ba pare ñaari bët yi nekk fii ma am une vision de 390 degrés ndeysaan mun may gis ba nii nga xam ne lu bari dama koy gis waaw ba pare nag mu dolli ci pour que nga mën a am lépp 390 degrés yi léegi sa bopp bi am benn rotation si côté bi ak côté bi nga xam ne kon daanaka yow dara mun laa féete ginnaaw te mënoo ko gis ndax boo demee boor bi ba mu sës nga gis di nga ko gis ala kulli xaal léeg-léeg nga téen léeg-léeg nga téen xool ci léeg-léeg kaw nga sëgg xool ci suuf léeg-léeg nga sëgg xool ci suuf bu nit waxee mu jaar ci sa kër nopp yi dugg ci sa nopp bu nit booy jël sa loxo am possibilité def ay mouvement tourner baaraam yi nga mën ko plier déplier ko poignet bi mën a lemu di tourner gauche droite am ay rotation conca yi épaule bi mën a def nii am mouvement bi am mouvement bi mbagg bi wallaahi mën na def nii mën na def nii wallaahi donc ndigg li ñëw am na mouvement tànk yi genoux yi mu tegal ay baaraamu déy mu nekk force bi tax nga mën a propulsé wu bu baaraam yëpp nekkoon ay baaraamu sànqale doo mën a tëb wallaahi est-ce que di nga wax wallaahi dëgg la de dëgg doo mën a tëb bu baax wallaahi doo gaaw nit du mën a daw du mën a daw xel li lay propulsé li lay sànni ba tax nga mën a tëb di daw fët baaraamu fët déy bi mooy baaraamu déy bi moo tax yàlla def ko mu nekk benn baaraam bu dëgër bu puissant wallaahi boo xam ne mën na la propulsé yeneen yi si des dañ lay équilibré yeneen baaraam yooyu bu ñu daggoon da ngay perdre équilibre facilement da ngay gaaw a daanu ndëggu li ci dojoro yi bu dul woon lem ak a lemeeku ba pare am fu mu mën a yem da ngay gaaw a daanu wallaahi mais boo ko lemee jëmee kaw dafa am fu muy sës boo ko tàllee dafa am fu muy yem yaa ngi dégg oom yi dafay plié wu ak complexité yi ci nekk yëpp ni ko yàlla defare cœur bi mu dugal ko ci benn case tëj ko pour bëgg ko protéger parce que xol bi la ndeysaan moo tax fi mu ko dugal ay yax ñoo def nii mu mel ne lu nekk ci benn grille moo tax xol boo garaaw waaw moo tax yàlla dugal ci yàlla denc waaw ci benn grille la ko dugal foofu kii moom wóorul bu nekkee ci mbaax ga nit dara jam la rek mu bën nañ ko protéger nga dee moo tax mu dugal ko ci benn grille muy fii torsac bi nii ak poumon yi mooy parties yi nga xam ne dañoo sensible res bi gàddaam bi yooyu mu dugal leen foofu protéger leen génnee mbaax mu defaral la colonne vertébrale nga mën a lemu di sëgg di siggi di wiñaaru yooyu yëpp wa inna rabbaka ladu fadlin ala nnaasi walakinna aktharahum la yashkurun